jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jambar News mbokk yi nuyu nañ leen am kontaante ak mbégte comme ni ñu leen koy defalee saa su ne ñu ngi taxaw ak champion bi nga xamante ne mooy Franc kenn du ko présenté ci làmb mu war a def face to face bu njëkk digganteem ak Tapha Tine mu nekk le 15 incha allahu rabbi maanaam ci samedi bii ñu jëm waaye frère am Ndiol Sana macha allah moom it am na combat war a fas yéene bëre le 30 fële ci arène nationale macha allah moom it mu nekk koo xamante ne dañ koy xaar. nuyu naa la bu baax champion. waaw Alaaji Jili maa ngi lay nuyu. di nuyu sa caméraman. xam nga di nuyu mbokk internet Jambar News. di leen ziar di leen ñaanal jàmm. xam nga di santaat yàlla bu baax di ko santaat. xam nga parce que gën nañ toog waxtaan. xam nga waaw ñu ngi sant daal di nuyu sénégalais yi ak sénégalais yi ak. sénégalais yi. ak sénégalais yi. ak ñi ne ci diaspora bi xam nga. di nuyu monde entier di nuyu ñëpp. xam nga di nuyu ñoo xam ne aussi tam ñoo ñuy béggee xam nga suñuy am di jàmm suñuy nit suñuy frère. suñuy mag xam nga suñuy rakk suñuy jarba. di nuyu monde entier di nuyu àdduna bi yëpp. waaw di kontaan bu baax a baax. daa mel ni wax farata rek nga ci mën de. wax daa mel ni farata rek nga ci mën. non xam nga wax yombul tamit moo tax ba ngay wax li ngay wax rek dem sa yoon quoi. vraiment wax yombul waaye Franc yaakaar naa ni fi mu toll nii. sa adversaire yëpp ñu ngi lay sóoraale ci communication. mooy Franc képp kuy bëri ak moom dina wax dina jaay combat bi mais li mu wax lu mu gëm la da koy dëggal li nga mës a wax ci làmb yëpp est-ce que mën nga koo jëfe sa diggante ak Tapha Tine waaw c'est tout à fait normal parce que tey pour man promoteur bu jëlee ay millions fay la loolu da si am importance ndax liggéey la te promoteur bi suñu nawle la te aussi moom waruñu gën a gore ñu war nañu mën a joxe lépp amul promoteur bu moo ci mënti tëgg nag man noonu laay def damay jaay suma làmb mais sport la tamit jili parce que gars yi tey ñëw bëri nii rek mu jeex après yomb na des fois sax da ngay gis ñoo xam naan bëri dafa yomb dañ leen fay ay millions ñëw daanoo 4 après mu jeex benn tàkkusaan mais avant waaw benn tàkkusaan mais avant loolu noonu di am mais war nañu mën a bégal doomu aadama yi dëkk bi bëri na stress jili war nañu mën a toog ñu waxtaane ko xam nga wax loo xam ne tamit du jour ja dañu ñëw taxaw dëggal suñu bopp def ko loolu laa gis quoi. sa première jàkkaarloo ak Tapha Tine lan nga ko fas yéene wax lan lay bañ yan kàddu nga ko fas yéene wax. non lépp lu muy bañ moom xam nga lépp lu ma ko war a wax su ma ko waxee fii du neex alors xam dama la siy mosal. comprendre nga. man daal bëgg naa buñ taxawee cëpp. doon wax ay waxu vidéo. mu ñu leeral ko ba pare. dafay coowal vidéo bi loolu coowal vidéo bi mooy signature bi. déggoo li ma wax dama bëgg buñ ñëwee taxaw. ñu leeral ko ba pare. vidéo yi balaa kenn di wax. ñu leeral ko. nuñ koy leeralee nu ngeen koy leeralee. non foofu moom kenn du na buur géel taxawal ne faram taxaw ni Modou Mbaye ne ci digg bi wala nga ne ci digg bi. non mais non Modou Mbaye ñemewul Modou Mbaye mënu laa téye boo maamee. buur géel waxuma la ko. Fadam waxaalewu ma ko. ñooñu mënuñu laa téye Franc foofu kay arène nationale rek la xaj. jili te Tapha Tine. waaw gonek Bawol la de. waaw loolu yëpp dañ koy nangul. Tapha Tine champion la de. loolu yëpp dañ koy nangul Tapha Tine dugg na parcelle ñetti yoon. jili daan ñetti mbëri parcelle. kan la daan parcelle. daan na Zos de. waaw. Yékini Junior yaakaar naa ci yéen la bokk. wala Yékini Junior bokkul ci yéen. waaw jour combat boobu maa ko préparé maa Yékini Junior. yaa ko préparé. Malika. ngeen waaj bu métti. nga ñëw mu daan Yékini Junior jël bu rëy. waaw loolu la yàlla dogal parce que sport noonu la loolu la yàlla dogal. mais tey sama tour la. te man préparé woon naa loolu. Talla Gaynde te am na loo xam ne. Stade Iba Mar la ko daane ñoo ñëpp sumay grand la. am na loo xam ne man am na loo xam ne man solo la leen de. waaw am na loo xam ne man gis naa ko ci moom comme maanaam man xam naa Tapha Tine yàgg naa ko suivre yàgg naa ko xool xam nga champion bu mag la ma koy jox cëram di ko jox wàccuwaayam. mais bu arbitre sifflé du tere ma dagg jéngi def li ma doon def. bu ñu bari nee ci làmb da nga xeeb Tapha Tine. non parce que moment bii dafa mel ni Franc gël am takkusaan bu rëy ñëpp di ko xaar mu bàyyi ko fa di wutaat beneen combat. est-ce que du da ngaa xeeb Tapha Tine. jili mosuma xeeb Tapha Tine ndax làmb lañ nekk comprendre nga. man footballuma defuma handball. comprendre nga. ñi ngeen di wax yëpp ñoo ñëpp samay adversaire lañ benn takkusaan mën naa ci bëre ñooñu ñëpp. parce que loolu mooy sama métier. kuy jógee fii samedi par exemple. samedi bëre dóor waaye du traditionnel non mais bëre dóor moo gën a yomb. bëre dóor moo gën a yomb. waaye li ngay wax gars yi ne bëre dóor moo gën a métti. bëre dóor moo gën a yomb ndax bëre dóor maanaam distance bu gudd la. comme ay 4 mois wala 6 mois nga koy préparé. loolu moo tax nga naan dafa métti. comprendre nga. chaque jour coono boobu nga koy dem da ngay dem ba après da ngay épuisé mën naa ñaan dafa métti mais tey lu simple loolu beneen affaire la. benn ngoon nii tey di nga taxaw presque ay 1 heure de temps wala 2 heures de temps 3 heures de temps. comprendre nga. des fois ngay bëri ñoo xam ne
mooy loolu yow mosoo leen gis. te ñooñu doo xam lu ñu mënee nga ñëw bëri ñoom bëri bu métti yàlla di la sutural tey ngay jugee fii nii tey da ngay départ Dakar dem ba Kaolack jugewaat Kaolack ñëw Dakar dimanche nga taxaat sa ngem dem bëri ji comme man coono wu naa ci bëri. loo xam ne man kon làmb daal tarbiyu nga ko. waaw coono wu naa ci bëri si. làmb fu mu am dem naa fekk ji ko. mais Tapha Tine tamit làmb fu mu am dem na fekk. man sama bopp laa xam. te ngaa jéem a xam Tapha. te li ma fi gis li ma fi def. Sénégalais gis nañ ko. jarul wax bi di bëri de damay ñaan yàlla yóbbu ñu le 15 yàlla may man dem ci kawam. Tapha Tine lan moo koy daan. Tapha Tine lu koy daan. yëpp mu ngi ci man. xeex wala bëre. lépp mu ngi ci man lu koy daan yëpp mu ngi ci man. Tapha Tine bu ne la bëgguma ñu jàppante dama bëgg ñu xeex. waaw ñeme ngaa taxaw xeex ak Tapha Tine. waaw yow jëli luy loolu. Tapha Tine nga xam ne dafa dóor Bombardier maa ngi koy nuyu suñu kilifa. bañ nangu ko ci ay loxoom. waaw jëli man du ma Bombardier. dóor Elton bañ nangu ko ci ay loxoom. ñi ngay wax yëpp du ma ñoom. dóor Zos ba mu planté wu ci kanamam. man ñi ngay wax yëpp du ma ñoom laa wax. du ma ñoom. tur yi bokkul sax. Tapha Tine boo ñëwee signature bi mënoo la taxawal fii yemal foofu di nga fa yem de xanaa. moom mooy yem loo fi may yem yow xam nga li ngay wax yow. bu loo xëy yemal fii doo fa yem. waaw yow bàyyi sa xel bi ngay fooyee. jëli bu loo xëy bul ma wax lii. waaw yow. kon Tapha Tine du la wutal limite franc. waaye jëli yow bàyyi sa caaxaan bi nga ma limite man ka moo may wutal limite. mais Tito ci le fait que. combat baal waxu Tito baal yooyu. ah gis Tapha Tine kenn gisu ko mu nekk ci ruqam. waaw mais mu ngi ci kenn gisu ko xamu ci lu mu ne. man maa ngi sama ruku de. maa ngi sama ruku de. soo amoon kàddu yoo koy dénk ci fes loo koy wax. ñaanal ko jàmm taw feex rek ba bés ba. mu teel a ñëw. waaw nañ te surtout loolu nag. nañ teel a ñëw. parce que signature yi d'habitude dañ leen di jox heure mais mbër yi dañuy toog ba mu xaw guddi te sponsor yeeg promotion yeeg yooyu tardé moom defu mbër la quoi mais dañ ci veille def le tout bu soobee yàlla ba teel a ñëw bëggal sénégalais yi ndax lu ñuy xam nga ñoom ñu mën a dund kii le soir du 15 ñu mën a dund soirée bu neex quoi. maam lu ma la dee. ñëwal. Ndiol Sana day bëre le 30. ah kooku c'est mon frère. mon ami mon frère. kooku champion la xam nga. te njoolu ñëpp la. njoolu international la. nekkul njoolu Joal nekkul njoolu Parcelles. ñëpp a ko bëgg ñëpp. ku ne ma mooy message su ma ko dugalee sama sinap. ñu ma waaw ñu ngi ci ginnaaw. bëri nay fans de. waaw bëri nay fans trop. déggoo keroog maa ngi ko gis ci làmb simple bi mu ne nii gars yi bu ñu ko naan njool. bu fekkee njool bi loolu lay jot ci xaalis. waaw comme combat bi da ko fi bàyyi mën ko yàlla tere. liñ koy woo ci njool. waaw wax na dëgg tur wi. waaw mais premier combat. arène. njool war a fas yéene ñëw nag dugg si ci arène te ku ne xam na ni ñaari bëri yi. xëy na am na différence mais public yi tamit aussi am na différence. boo amoon kàddu yoo koy dénk yan lay doon. non waxu public moom bu ko wax. njool chaque jour mu ngi ci public bi. public dóor ak simple. non njool chaque jour mu ngi ci public bi. foofu njool fu mu génnee formation boobu muy def nii. loolu yombul jili. nee na jour lamb ji daa bëgg nga abal ko xaabar gi. non loolu mënul ñàkk xaabar gi il faut ma jox ko sama doom yaay. waaw loolu ñoo xam nga njool ñu ñoo koy indi. macha allah. di ko ñaar yàlla defal ko jàmm. xam nga di wax ñëpp ñaanal ko tamit. waaw il bi ñëpp bàyyiwuñu kenn bu ñu limee dañuy juum na ko ñëpp ñaanal comme premier combat am la yàlla may ko ci ndam quoi. waaw maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. waaw yow tam maa ngi lay bëggee. jili jaajëf Samb yàlla defal la jàmm. waaw di bëggee ñëpp xam nga di woo tamit waa Parcelles Assainies Cambérène Grand Médine Cité Fadia Soprim ñëpp di leen wax xam nga signature bi samedi la waaw ñëw yaa ma gën a xam dem jël luñu moom bu soobee yàlla le 15 février 2026 yàlla defal ñu ndam bu soobee yàlla rek muy gaaw. jërëjëf ajo jaajëf.